kay bes indina lu bes tak cafe king yok sen tiawarte xex li le di faible sexuel éjaculation précoce ñak bané xusey gaaw maget ak li le di prostate gaaw li outil cafe king pikin cité apix wala alba di virage wala ngeen wote ci 77 243 57 26 Vous êtes un amoureux de la belle décoration, vous voulez vous sentir épanoui, faites confiance à Mam Diarra Déco et appréciez votre intérieur autrement à Benel Level. Mam Diarra Déco choisit pour vous la meilleure décoration d'ici et d'ailleurs. Nous sommes dans la vente de meubles, de matériel électroménager et d'accessoires. Waouh, chambre à coucher bouni mour n'aime fouf. Yéhet armoire, vase avec meubles de décoration. J'adore les tables basses. Kodna Moussa Kariyangi, koule 10 jour le tchèr, dagoul nank ba Mam Diarra Déco, nek Anne-Marie 2 en face EcoBank, wala nga wote ci 33 832 64 90, wala 77 478 87 28. Qui ken d'autre présente ci bir rew mi ak bitim rew kan serigne alhadj momadou cissé borom wadoukha borom li sikhar bu gaw bi dila xolal fo meunti nek rek gis la ci lu gaw jikr ak jabar deuke ay probleme yudul jeex te xamo sax fan lay jugge ak lan moko waral wala nga bëgg ci garab yu bax yi nga xamne mom lay joxe yi nga xamne dina la jappale lol ci ngoro ba nga yek sa bop nam waxe mën la jappale lol ci ndoxum city ba mu deñ bam set wetch dawal gaw li ci limamou lay bu geejeway meuna jakarlo borom wadoukha numéro téléphone bi 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadoukha.org borom wadoukha ndariñ la ci dëkk bi Daru Rahma électroménager bienvenue chez Modou Diop ñu gën ko xam ci Pape Diop wa kër Serigne Abdou borom deur bi téwol fi marque électroménager italienne yi ak yu mak yi di Indesit Roche Bajaj LB lan nga bëgg téléviseur plasma wala smart TV téléviseur plasma yi wék té rafet lol yañu lol yi di jël internet am nañ ci 32 ba 75 pouces yu mak la indi la borom Daru Rahma électroménager chez Pape Diop et frère am nañ tamit ay ventilo mixeur cuisinière yu yang yo xamni yep dañ ko garantie congélateur LB nak Indesit nak capacité 600 litres ba nopi nak bax lol té nak du consommer courant chez Pape Diop et frère amna ñu ay frigo combiné ak yu vertical machine à laver 6 ba 10 kg fontaine ak micro-ondes Daru Rahman électroménager 68 avenue Lamide Gueye angle La Perrine Sorombe intendance militaire xol sa droite rek bo jogé Sandaga à prestation Shelby à gauche Pape Diop et frère Talibé Borom Derby amna ñu succursale avenue Federve 77 375 80 55 wala 77 672 64 38 wala 77 803 13 46 wala 33 842 76 78
نبوجا نبوجا لن مولا جرال لي ها بو بليك ماغي واخ يو لو غوما دغ يو فيديو في بيغا جوت مي لول لو ياغ لا نبو سما كوليج لا اندلول استاجير بو بيس دو مان نيو اج نيو جيل فيديو بي يوني لاكو نغا جيل سا بت منا گم لول نبو Je t'en supplie. Qui def li bugul loodul yak sama digënté ak yow. Li du dara du jalousie, lénen. Xol teef fu nek wurnal fa. Sal fitness la dem, yakar na yam fa. Fekuma la fa. Jar sa place fek nga tej boutique bi. Au dernier moment la sama xel tek ni yang ci geej bi parce que d'habitude fi lañ dan dej. Depuis étant jeune. Mais nab dama la ko ñaan lepp lo jappone nga bayyi di xamni dara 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 am man nab am yo xam duma la ko def duma la mursa touti ñaata yoon la re le man yo la bëgg yo la nop amu keneen bu ma tek jama yow amo keer sa pour xol yo sa kër sama yulo nga def face à face ak man di wax adjama yow yaam gëna xam yow xam nga ni man samay wax sukkandiku mako ci ay waxi kassaw kassaw lepp luma wax preuve la ci am man faw ma faw luma duma kuy waxantu nakar bi nga ma tek nak budi dina la jik yaw ma xam ni meur ga budi meus na def dara sama digeunte ak yaw lo xamanteni lu jaaduul la yal na mako yalla fay ni nga ma def nak yaw mu metti trop sama bir xol bi bayina la ak yalla subhanahu wa ta'ala yal nañ yalla até tay suma la né yalla dina ma atté ak yow rek bokk ko gam la mo fi jar lolu la je t'en supplie néna la li amul seitan rek ci dox ak ko bëgg yaq suñu digënté jarou ci bi taw yow ba nga xam lolu la
Chimère alimentaire. Ah, ya minga. Oli mo jay ay sidine. Attang. Xet bu demé non, ay cerise. Même bon wa même siban. Tu bes nak, namu na la li ma fi baye dem ni ak dama wet. Dang ci jaré beli sax. Bay nice. Lay nak. Toñu mala. Man sa wax yu nexé motax malay gëna nok kuma tolo. Yang melni urul ay ni suma kanam. Janti bi di leer ngamay seen di leer di and ak mo non c'est rien sun togaay bi dafa neex so limay ñaan moy ma dundu ma mag nga jurool ma sumay doom material la hein sagal la sigil la dafa may neex man de yow la bëgg yow rek la am te ñaan na yalla ñu yegg ko xamne dina kawé sunu ndot inshallah j'espère que ling ma promettre bi ng ko def do stégg dara teral la takal la tété la yow kessé amul kenen ni tej buntu nak la kenn sa nigé billahi be lo nga wax dé nice li nga wax né ba ding ko def ku sama urul ay ni ah bo wa def fi nako mo la sant yalla bu baax xam bi la dogal xam na yakamti nga mo wax lo yakamti waxtan na ndaw si e xamal na ma ni vraiment mom contrôle nga tak ñaarel quoi bañu ko del nga rede neena moko gënal nga dugg ci dëkk bi di taxawalu di doxal té nak yow fan yi da nga ëppulul melni ku tekké ko ciit alhamdullilah rabbi alayhi nak ya ci dess demba duma ne musuma indi nouvelle bu neex mais nouvelle bu neex ni ba mo juddou bi légui té nga mako dogati mais est ce xam nga li xalé di wax nan so existé lolou ma créé la da fa am wax bu ma la lolou wax ka faté ko néna la avec dem tout est possible mi xam na mo son problème actuellement dama amé embarras de choix dama xamul ci xalé kan la ci wara jël def ko ñaarel kon yow fofu nga toll yow moi en tout cas je te l'ai offert sur un plateau d'argent maintenant nak c'est à toi de faire ton choix ya ci dess xamou man lan moma dalon tok ben place xamou du deuk bi diri li olofi nan ko dul tukki du xam fu deuk neex xamou dama togon rek yakar ni le monde tourne autour de Senegal non mais ça va indiquer man dundou mo won amna han sama seub indil ko ko sedd de bu ko indil ko koy tek problème de d'accord mais na kan la wara do ci xalé ah amna sama xel ci kum dem kum dañ koy waxtane
xanaale ba sooma jaddi naa fi lool. dama jàppoon kër gi laa doon ménage bu soo mère bi moo ma yónni marché yi sax. ah marché nga jëm. waaye jox ma sëriñ ma teel la. am na góor a dem marché. waaw mais xanaa góoru nit. tey maa ngi yow ba marché sa tànk sama tànk. waaw baax na man maay ku lay suivre. soo demee doo dugg de si bunt bi ngay taxaw xaar ko. waaw mais da ngay gaaw nag. waaw daal ko am ko yow ni nga nobaatee. nee naa la sa tànk sama tànk maa ngi yow ba marché. waaw baax na ñu def. te it sax yow. maa yow kenn mu gën a nëb sama. kilo muru ñaata bopp la. ñaar. mooy maa ngi yow. bët la see ñuul la see weex. benn mu ngi dem bàyyi morom. jaaxle naa trop am naa lu mu métti trop tam na ko jaa waruma ko teg dara lu ko métti mais non j' ai pas le choix aussi pression bi ma meer bi teg dëgg la mais dana war a xam ne tamit doom yàlla moo koy maye man Seynabou xalaat naa trop kii su ma takkee nan la war a réagir wala kii su ma fekkoon ak jigéen nan lay wax en tout cas. bébé xaw ma endroit bi foo ko luqatee mais li ñuy def neex na trop. j' aime bien vraiment. yaa ngi koy yëg. waaw bu baax.
dama xol ba xol xawma fuma lay yow tu sais tay bis Saint Valentin la té restaurant yi day bari té dafa ser ma xalat xawma fuma lay andi mel na la andi fi mo gëna calme té mo gëna neex dama fay lepp rien que pour yow dédét jaral nga mako be yo no baté nga dé ci la bëgg ma la sonal dama ñaan yalla may ma baña yam fi di dund mbékté chaque année ma dila indi fi diko passé ak yow daf may neex dina la neex yow xam nga né en quoi compté wul ci man dama la bëgg rek ta yalla tax sey lepp lu ma am yow yaam ko gënal naxo nax du ay nax dama xol ma ndul na la ku lay nax yow fo mo wo dama lay wuyu yow rek la am dama bëgg sama digënté ak yow lepp lo ci def lepp lo ci wax nga def ko man xam nga dama fitu dama bok be ba paré nga paré na ya ko wax dé paré na ci lepp xam nga ni ci def bëgg gi ma bëgg nak lu ma la mësa wax dama koy def xam nga dama lay décoré waaw tay tour neex la xalaat ak bis bu neex bi ak bis bu neex bi ma joxlo ko cadeau na ci surprise nga dekk ak man ah gis nga tay dal bu fe dama xalatum ben tour bu neex ma la koy wowe touru demé non xam nga yow da nga rar jama sama jama né lol neex na dé xam nga jama dafa rar tay yow goor nga ci biir goor surtout Seyna yag na am luma metti ñew sa kër nga defal ma ñaan ma ma may la baxlal Ousmane nak ah yalla sax boko togné da ko djéggalo dalay bal bal ko ah japp fi nga japp rek né mel rek na do bay sing arab suma dé nit sax waruma japp dara nga dima ñaan may wañ mais le problème moy jama daf ma bét bet bo xamanteni ni souruma ko won ci mom ay dal seyna neena la dafa joom jappal ni dafa joom gis nga aduna mo wéru ko reew tank dog jot joom du wess te dom aduma day joom djegal ko rek bu joom lolou la mën ta deg gis nga aram dogal lo gis loxo boroma nga ca lumu def moko tay dañ wax de deug kenn buma ko dara man sa gis nga oku jamo mom vraiment def may stressé même sans excuse bi no dundé sa Saint Valentin sa grand frère fajar la yow def rouge noir def ay jam joyam waye man xam nga man fani dama billi xakata ay bégué wota jam ma salam sos fajar mo yow ba mo tok ni wona fi nek dan dé soleil rouge noir mo ba jam waye Aïcha merci beaucoup chérie coco merci la la na mena billahi ma la raw ya de furu bo ba ni jono ma gis nga merci beaucoup mais xana bi bok su may man nga kay jox assi lo wax rek nun la xamna lolu ani jama jama mi ngi fi mi ngi jama wa mi ngi jama bu bax xamna dama len fekko ngeen waxtan bayam bay la mais nak bala nga dem jaara sama nek ma defante ak yow yu bax tam na lol ci yow dina ñew ma ngi lay xaar d'accord merci beaucoup ma femme merci ci dimbi ndox mu sedd muy baxal ne xale bi ki weng ki dal lu mu salam te lu may sax mo dama stressé Yes,
نبجا دما بغن نغ دغلو ما خيل تي بغن ما دغلو اخ خول نابو ادون ييب خام ناني ما لا بغي دما لا بغي بي ديسو ما دارا نبجا لي نغي ديك ا لي نغ ديف سا خيت دارا اموتي نبجا bëssu tay bi day doon bëss bu symbolique ñu yag ko fété kon duma nangu mukk mu muy recc nabu jaa deug la dom neex na lool te bëgg na ko tamit mi yalla moy may dama bëggoon lepp lo jappoon nga bayiko نبجا دم بغون نغ جيغل نيس نبجا جي تان سوبلي نو يو خلا مو خول نك تي واتي jar bijouterie la hat gold galap ni pour yow galap li djeg ci beug soko waxe mom nga beug soko waxul mom nga beug galap li djeg ci beug ak bu ko for si la hat na di wa yow la hat gold mi mom est-ce que wa yow li la ni ay man kumay jëndal li oh la xat mi du nit de ngay ko lo juwo ma sha Allah gor ni lay mel yi ngay doré sa jëk sa jabar c'est très joli merci takal ma ko ma tekke ko bi nak xawma kañ lay magget ante yow xawma kañ ngay mag rew ba dof dal Ousmane bëgg na la dal dama gor gu yu mbéjaté ay or machallah très joli MK Invest indi na lu bes tak Cafe King yok sen ciawarte xex li le di faiblesse sexuelle éjaculation précoce ñak banexu sey gaaw maget ak li le di prostate gaaw li outil Cafe King pikine cité apix wala alba di virage wala ngeen wote ci 77 243 57 26 Vous êtes un amoureux de la belle décoration? Vous voulez vous sentir épanoui? Faites confiance à Mamdiara Déco et appréciez votre intérieur autrement à Benel Level. Mamdiara Déco choisit pour vous la meilleure décoration d'ici et d'ailleurs. Nous sommes dans la vente de meubles, de matériel électroménager et d'accessoires. Waouh, chambre à coucher bouni mour nga am fof. Yihet armoire, vase ak meubles de décoration. J'adore les tables basses. Kutna musa keur yañi ku le gis jox le cieur dagul nank ba mam jaara deko nek Anne Marie 2 en face Eco Bank wala nga wote ci 33 832 64 90 wala 77 478 87 28 wa Fatou Niass madame Niane ani wa buluñ a na mana la wa sama commande bi nak fu mu tol a leg mu ñew ba baxna ñep fay nañ su koy ñay mi ma yoralon sax nga mo gën deugal bop ci ñi yor sama bori fay na ma wo wisma su koy rek man yebuma de wa gis nga ay assalamu alaykum wa alaykum salaam Fatou
wuy ma ma nglay wowa denga nuyul ma fadel bu baax sama Valentin bi bisou bisou sa Valentin ni do fadel tam sama Valentin la waxuma lolou gungi ñum seyna bu rek nga def 30 minutes gis nga nak tay dama téla fagaru mo joggé ci fajar préparer sama mariage anniversaire du mariage bolé ci Saint Valentin suñu anniversaire de mariage ak yu bari yo xamna ay souvenir la mais rafet na solution da may rêve ki té la engagé dé wa mais non la nak mais Valentin suñu jour la mais nak tay dafa am lu lay ñaan tay dama bëggu ñu genn mais nak dama bëggu ñu genn à 3 gan gi ci kër gi bi moy premier Saint Valentin bu ko fekk ci kër gi wa sang bi tam so logique nak tay suñu anniversaire de mariage la 1 2 ma ay ayew lan lañ ko yobale lu yeb deug la lolu yeb deug la mena gay ma gu kër te li du par force dama lay ñaan mu neex la ñu def ko mu naxari la aussi ñu bayyi mais nak dama lay ñaan luma gënalon moy nga def ko xam nga ne loma ñaan dama koy nanku ndax yaay sama borom kër amul problème te man sa duma ko top ndax xalé la lum bon mako mak fuf na ñu ñu dem lool sax daf may neex man mi wax ko mu préparer ñu dem man kay bañuma and ak mom mom moy kenn baña and ak man waye man xamu problème yoy ndax ñun ñep yaay suñu borom kër kon xaramu dem gis ko expliquer nga xama changer ko wa leg wa cey monam suruj wa salut bébé oui wa j'ai un ami merci anticipé anticipé lan Saint Valentin l'anniversaire de notre mariage moi et quel d'ailleurs mon gars va voir ta mère et dañu dama bëggoon ñu genn et bima ko ñaané ñu waxtaan elle est d'accord pour que ñu genn à 3 and akka wa parce que anniversaire ou mariage am la té xam nga mu tombe ak Saint Valentin ñu wara genn mom ci xolam bu rafet ma ñaan ko mu nangul mo parce que bugul nga wét mu na genn à 3 andu ma karam yak aram depuis quand yene ngi sey chaque at yene passé do Saint Valentin bi ensemble pour la première fois bima fi sey sek legui nga bëgg ñu and man yow mom ñu ciokkes melni ko am réunion de famille pour la na motax ñu wako def et pourtant mom mu ngi ci xol bu rafet mu ngi bu ngi xalat pour nga bañu wét yow nga bëgg jël sa jikko égoïste bi rek na yow kessé égoïste ah lan moy égoïste moy koy xalat bopom kessé lan moy être égoïste vouloir être avec mon mari hein dañ ñam tamit suñu premier Saint Valentin man ak yow nga bëgg ñuy and ak aram ñu ko passé ma ak yow ay et après do la neex ma ak yow ñu passé ndox c'est pas affaire de neex dadi dama ni dina la neex wala do la neex do la neex non du question dina neex ak du neex dadi dina mo neex kay dina la neex kon lañ ko def comment faire man may solution tan ci jabe do ñu ci bo ak lepp fekk ma ci souf c'est bon Thank you.
Washir Ousmane Youth ci lo nek man de maangi di contane sa grand frère dal ma fekk ma tok munuma solo ñu and dem resto non ñun ñet ah grawul ki xalé la bayima comprendre ko man xam nga dama di mag te xam nga tarax la yu mag mom xalé du ko gis lima ko magé la koy won ah wa deug la dé tay mom la sama jour anniversaire mariage néna ko Saint Valentin moy sama jour anniversaire mariage tombé ma ayé nak wa baxna yow nak nakoy dundé wa baxna ci kanam ñu déggu ay da nga dañ ko mba mu nan sama mënon nek ci nax dara du fa xew lu fa xew dina ko vidéo envoyé lako t'inquiète pas dañ nga kumpa Seynabou jam ak salam do nga fay xew non sama ko simple rek def fi grande dame tiré sama bob bi xam nga mag la légui mag bour la ci kanam tay do bouré ci ay lu ngeen di def ak and ak sa wujju tamit ah and fogg na ni ma def baxna mo xolat Il y a un problème. Un problème là? Tu sais que quand je suis sorti de la ville, je suis allé à Sarak pour dire qu'ils sont sortis de l'armée et qu'ils sont venus. Ils ont fait des deux noirs. Sang bi li ngay wax dara leeru ci yaay tourné autour du pot ay ka amna ak problème amna ak situation bu doy war dag may wax man li ngay wax degumako waxal bu baax ma deg la wala nga wax lu leer lan la lan moy problème bi wax nga nañ préparer dem préparer na tok di la xaar nga ñew naan ma ya problème qu'est-ce qui se passe en tout cas il faut mu yob ko hôpital ki kan nga fi fièvre fièvre bu ba wara man ko wara yob hôpital urgence kan la fi fièvre fièvre bu xawma exactement lan moko dal mais je sais que ki mënu and ak ñun té duma fi bay mom kessé bi ki ban ciono la fi ban sonu la fi wara son lool la bëggul xam lool la mënu xam légui ben solution rek mo am soit mu yobbu ko ñu té ko en observation mu bay ko fofu ñeu jël sé la ñun ñu génn suñu ñibisé ma del wat lo def baxna mettre en observation ak mettre en histoire xoma lo si def lo si meunte def rek baxna ba baxna comme non nga ko gisse man mang ko yobbu ak ta sama yon nek ci Troisième âge. Sur le premier
parce ben nawlet dula yeb ba seyel ma ma fuyel la ñu magatan do suñu suñu fiancé ma ngi bis ni ki day jappal ni sama jabar té bëgg na nak inshallah that's the bed mo stem ci kay invest indi na lu bes tak cafe king yok sen tiawarte xex li le di faiblesse sexuelle éjaculation précoce ñak banexu sey gaaw maguette ak li le di prostate gaaw li outil cafe king pikin cité apix wala alba di virage wala ngeen wote ci 77 243 Thank you.
Thank you.